Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Groupe Maka Sumbel, émission noko gise, Souleymane Diagne, Tian Khoule ak Fallou Sen. Dilen ko defal, Al-Khamis, 19h, Diom Nyare wak Tchingon. Émission noko gise, di émission bi waktane jiko ak jamono. Bayiwul ken, bayiwul fen, bayiwul len. Li nu wara meuna waxtane ci émission noko gise, bari na du jeex. Wax ma noko gise, ma wax la nima ko gise, keneen wax nima ko gise, ku nekk wax nima ko gise. No boole sunuy xel, boole sunuy xalaat. Ngir lan defar jikko, ngir lan jokk mbokk, ngir lan deg jamono, ngir lan xam bu baax ni ngay doxale sa aduna. Seen émission noko gise, Souleymane Diagne, Tian Khoule ak Fallou Sen. Len xaar Al-Khamis 19h djourum ñaari waxtu ci ngone émission noko gisé yeen ngi ci biir.